أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla na leen yàlla sàmm njaboot gi te nangul ñu suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéenee jël suñu darsu saadisa asara incha allah al darsu saadisa asara mooy suñu fukk ak juróom-benneelu darsu incha allah léegi nag al abu moom moo njëkk a wax mooy seen papa ji daal moo njëkk a wax nee na aturiduuna shay'an min assuuqi ya abnaa'i aturiduuna shay'an min assuuqi ya abnaa'i ana al'aana azhabu ila almasjidi wa sa azhabu ila suuqi ba'da salaa mu ne leen aturiduuna ndax bëgg ngeen shay'an dara min as-suuqi ya abnaa'i ndax bëgg ngeen dara ci marché ba yéen samay doomi waaw ana la aana man daal léegi nii daal azhabu damay dem ilal masjidi jàkka ja damay dem jàkka ja léegi nii waaye nag wa sa azhabu dinaa dem ila suuqi sa marché ba ba'da salaati gannaaw julli bi waaw fu mu toll nii moom damay dem jàkka ja waaye nag bu ma jullee ba pare damay dem marché ba lan ngeen bëgg ma jëndaaleel leen ci marché ba loolu mooy aturiduuna shay'an min as-suuqi ya abnaa'i ana al-aan azhabu ila al-masjidi wa sa azhabu ila as-suuqi ba'da as-salaa léegi nag doomi daal di koy tontu al abnaa'u ñu ne ko naam nuridu ashyaa kasira ñu ne ko naam waaw nuridu mooy soxla nañ ashyaa kasiran ay mbir yu bëree bëri bëgg nañ ay mbir yu bëri loolu mooy nuridu ashyaa kasira bëgg nañ ay mbir yu bëree bëri seen papa ne leen maaza turidu yaa Umar mu ne ko yow Umar yow lan nga soxla loolu mooy maaza turidu yaa Umar gis nga maaza turidu yaa Umar mooy lan nga soxla yow Umar gis nga xam nga dane nuridu ashyaa kasiratan soxla nañ ay mbir yu bëree bëri doom yi loolu lañ ko wax léegi nag muy laaj doom yi par benn mu ne Umar maaza turidu yaa Umar yow nag lan nga soxla maaza turidu yaa Umar Umar ne ko uridu qalaman mooy man daal ab xalima wala nga ne ab bik laa soxla man uridu qalaman man bik laa bëgg papa ji ne ko amma indaka qalamun mooy ndax yoroo woon bik ndax yoroo bik mu ne ko ndax yoroo bik Omar ne ko balaa indi qalamun azraq wa uridu qalaman ahmar mu ne ko balaa dëgg la kay indi qalamun azraq yor naa big bleu waaye nag léegi wa uridu dama bëgg qalaman ahmar mooy big rouge laa bëgg waaw dëgg la yor naa big waaye big boogu big bleu la waaye nag man big rouge laa bëgg loolu mooy balaa indi qalamun azraq wa uridu qalaman ahmar léegi papa ji ne maaza turidu anta ya amru maaza turidu anta ya amru yow amru lan nga soxla waaw amru ne ko uridu daftaran man kaye laa bëgg uridu daftaran man ab kaye laa bëgg papa ji ne ko amma staraytu laka daftaran fi l-usbu'i l-maadi mu ne ko ndax jëndalu ma la kaye si semaine bi weesu xanaa jëndalu ma la kaye si semaine bi weesu loolu mooy amma staraytu laka daftaran fi l-usbu'i l-maadi amru ne ko balaa walakin zaaka daftara waraqahu gayru musattarin uridu daftaran za waraqin musattara mu ne ko balaa dëgg la kay walakin wante nag zaaka daftara mooy kay boobu nga ma jëndaloon si semaine bi weesu waraqahu mooy feuille gayru musattarin dañ kaa rëddul waaw rëdduñu ko waa léegi nag uridu dama bëgg daftaran kay bu nga xamante ne za waraqin mooy feuille musattarin dañ kaa rëdd loolu laa bëgg kay boo xamante ne daal feuille dañ kaa rëdd waaw al abu nag ne maaza turidu anta yaa Hisaam mu ne ko yow Hisaam lan nga bëgg maaza turidu anta yaa Hisaam yow Hisaam nag lan nga bëgg Hisaam ne ko ana ma uridu shay'an al-aana mu ne ko léegi daal man bëgguma dara fu mu toll nii moom soxlawuma dara loolu mooy ana ma uridu shay'an al-aana soxlawuma dara papa ji ne ko ayna axuuka Husaynu
ayna axuuka Huseynu mooy ana sa frère Huseynu ana sa frère Huseynu. Hisaam ne ko huwa fil hammam mu ne ko mu ngi si toilette yi Huseynu mu ngi si toilette yi. Alabu ne ko maaza yuridu huwa mooy moom lan la bëgg moom Huseynu lan la bëgg. Hisaam ne ko huwa yuridul halwa huwa yuridu halawa mu ne ko moom ñamu suukar la bëgg. Gis nga halawa mooy ñamu suukar mooy ñam boo xam ne dañ kaa defaree suukar wala lem loolu lañ tuddee halawa mooy ñamu suukar daal ñam bu ñu defaree suukar. mu ne Hussein loolu la bëgg. papa ji ne ko maza turidna ya banaat léegi nag muy wax ak doomam yu jigéen ñi moo tax mu ne maza turidna ya banaat. maza turidna mooy lan ngeen soxla lan ngeen bëgg ya banaat yéen samay doom yu jigéen. maza turidna ya banaat yéen samay doom yu jigéen lan ngeen bëgg. léegi Aysatu daal di koy tontu ne ko yaa abati anta istarayta li milafan qabla usbu'in uridu al'aana milafan axara. mu ne ko yaa abati yow sama papa anta yow istarayta li jëndal nga ma milafan mooy ab fichier usfi qabla al usbu' lu jiitu semaine bi. uridu al'aana léegi nag bëgg naa milafan mooy beneen fichier al axara beneen fichier laa bëgg beneen fiche laa soxla. voilà beneen fiche laa soxla fu mu dencee sama document yi. papa ji ne wa maza turidina anti ya Hafsa mu ne ko yow Hafsa lan nga bëgg. Hafsatu ne ko uridu haqibatan mu ne ko man ab valise laa soxla mu ne ko daal man ab sac laa soxla uridu haqibatan man ab sac laa soxla. papa ji ne ko amma indaki haqibatun ndax yoroo woon ab valise ndax yoroo woon ab sac amma indaki haqibatun ndax yoroo woon ab sac. Hafsatu ne ko balaa dëgg la kay indi haqibatul hamra yor naa saaku rouge waaw yor naa sac boo xamante ne sac bu rouge la waaye nag uridu haqibatan uxra sawda damaa bëgg beneen sac boo xamante ne sac noir lay nekk. voilà sac bu rouge laa yore waaye nag sac bu xonk mooy moom laa yore moom laa bëgg. sac bu ñuul afwan loolu mooy balaa indi haqibatul hamra dëgg la yor naa sac bu rouge waaye nag uridu dama bëgg haqibatan uxra beneen sac sawda bu ñuul. papa ji ne maza turidina ya Suad yow Suad lan nga bëgg maza turidina ya Suad ne ko indi misdaratun sagira uridu uxra kabira mu ne ko indi misdaratun sagira yor naa ab règle bu tuuti waaw règle bu ndaw laa yore. léegi nag uridul uxra dama bëgg beneen règle kabiratan bu mag beneen règle bu mag laa yore beneen règle bu mag laa bëgg sama règle bi règle bu ndaw la kon bu mag laa bëgg nga jëndal ma. léegi papa ji ne wa maza turidina anti ya Layla yow Layla nag lan nga bëgg. wa maza turidina anti ya Layla yow Layla lan nga bëgg. Layla ne ko uridu mushafan za harfin kabir mu ne ko uridu bëgg naa mushafan mooy kaamil mooy téere alquran laa bëgg. za harfin kabir borom bind yu rëy nag waaw téere boo xamante ni alquran bi dañ kaa bind si ay xarf yu rëy lañ ko bindee xarf yu mag pour ma mun kaa xool ba mun kaa gis bu baax a baax mun a jàng liir waaw mun kaa jàng loolu mooy uridu mushafan za harfin kabir. papa ji ne ko amma turidina shay'an ya Salma ndax bëggoo dara yow Salma ndax bëggoo dara. amma turidina shay'an ya Salma ndax yow bëggoo dara yow Salma. Salma ne ko balaa uridu mu'jaman ingiliziyan wal axara faransiyan mu ne ko balaa dëgg la kay bëgg naa dara de uridu bëgg naa mu'jaman ab dictionnaire ingiliziyan dictionnaire anglais bëgg naa ko wal axar ak beneen dictionnaire faransiya beneen dictionnaire français. léegi nag papa ji ne ko amma turidu ummuki shay'an mu ne ko ndax sa yaay bëggul dara waaw laajal ma sa yaay ndax bëggul dara. Salma ne ko ma adri mu ne ko xaw ma ndax bëgg na de asaluha ma laaj ko ma dem laaj sama yaay. papa ji ne ko naam isaliha dama laaj ko. léegi nag taxruju moom Salma mu daal di génn summa tadxulu ba'da qalil mu génn rek après mu duggaat yàggul dara mu dem laaj yaayam après mu ñëw duggaat. léegi nag bu mu duggaatee taqulu innaha mu ngi wax daal innaha moom bëgg na moom sama yaay bëgg na
turidu salaasata amtaari min hada al qumaas mu ne nee na innaha moom turidu bëgg na salaasata ñetti amtaarin ay mètre ñetti mètre la bëgg min hada al qumaas si tisi bi qumaas mooy tisi waaw mu ne ko daal yaay ji yaayam ñetti mètre la bëgg si tisi bi mu ne ko xuuz haazal namuuzaja yaa abati xuuz mooy jàppal haazal namuuzaja mooy programme bi yaa abati yow sama papa léegi programme bi mu ngi ne jox nañ la ko bind nañ lépp jox nañ la ko loolu mooy xuuz haazal namuuzaja yaa abati léegi nag yaay papa ji ne sa astari lakum ma turiduuna insha allah mu ne sa astari lakum dinaa leen jëndal maa turiduuna lu ngeen soxla insha allah si kàttanu suñu borom dinaa leen jëndal lépp lu ngeen soxla voilà kon leçon boobu foofu la yem léegi nag ñu yóbbaale benn tamarin mu ne la ajib anil asilatil atiya na nga tontu si laaj yi di ñëw waaw mooy juróomi laaj yi mata yazhabul abu ila suuq mata yazhabul abu ila suuq mooy papa ji kañ lay dem marché nga tontu maza yuridu hasan maza yuridu husayn lan la bëgg nga daal di koy tontu maza turidu suaad tamit lan la bëgg nga daal di si tontu manil lazi yuridul mistara kan moo soxla ab règle nga daal di si tontu maza turidul kuy yaay ji lan la soxla nga daal di siy tontu kon foofu la yem incha allah bu ñu ñëwaatee nag ñu dugg incha allah xaqiqatan si exercice yi kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah